waaye nag du daganal mukk ñu rey góor jigéen te amuñu certitude ci moom. jékki rek ay nit def vidéo rek naan diw góor jigéen la diw nàngam la loolu islam du tax mu ne kii góor jigéen la. wala nit ki nekk ko xam ni ay geste ak manière lay def islam du ko àtte bu yeboo na rek a jot na piical na xool gauche xool droite mais islam du ko ni yow góor jigéen nga. islam ci ay fin lay àtte mais du àtte ay xalaat ak i soupçon ak i njort bu tax inna ba'da zan ism. question yi waa ji laaj ma xam naa ni sababu dee gi am moo tax mu laaj ma ci 4 questions ñaari rek laa lay tontu. ndax kii njaaloo góor jigéen ndax yéefar la déedéet góor jigéen jëfu góor jigéen xaram na islam tere na ko suñu ko bettee gis mu koy def te ay seede mat gis ko islam da koy àtte rey ko waaye taxul mu nekk yéefar taxul mu nekk yéefar kon su dee dañu koy jullee dañ koy suul sax fi ñuy suul jullit ñi bu ñu sonal nit ñi. ay gis gars yi seen làmmiñ ñu rëy non war ñu ko faa suul yéen a ngi bañ fi ngeen ko suul di bu suul ay bokkaale kat ñu dul julli du ñu woor góor jigéen a leen gën waaye ki taxaw bàyyi julli ki bàyyi woor billaahi góor jigéen la gën ndax bàyyi julli kéefër la te góor jigéen du kéefër jëfu bàkkaar bi dañu la koy àtte te bu ñu la ko àttee rey la du tee ñu jullee la waaye ki taxaw bàyyi julli na man diw laa topp du ma julli billaahi góor jigéen bii julli ko gën. làmmiñam la yor bu rëy nag di wax mais àtte islam loolu la islam àtte du mokk neexut nag ñu baal ma indexé wu ma kenn waaye daal góor jigéen a tane ki wat ci nit waaw barke Serigne Demba barke Serigne Paate Serigne Demba xam na yow bokkaale kat nga dangaa war a tuub gis nga li ngay def moo yées li góor jigéen gi xam nga góor jigéen dina wax meles ci ku regee ñu def affaire nga xas ko mais yow mi dul julli moo la tane yow mi dul woor moo la tane yow mi bokkaale di dem ci njabarkat moo la tane yow mi dem toog ci néegu paa bi mu gisaaneel la wax la ëllëg góor jigéen bee di njaaloo di def jikkoy góor jigéen moo la gën waaw ndax moom bàkkaar la def mais yow bàkkaar bi nga def dalay xañ julli xañ la woor xañ la jaamu yàlla wala yàlla dina mbokk yi nañ leen jàngi sariya nit kenn du ko jiiñ njaaloo ci ay góor jigéen ci ay caaxaan du ko kenn fooye diw góor jigéen la diw nàngam ndax ay gestam islam du àtte loolu de nëgal ba am lu la ne ndax saa boo nee nit ki góor jigéen la mooy raylu nga ko ba pare ki nga raylu te amootul leer foo koy teg waaye dama koo séen muy manière dama koo séen muy regajo dama koo séen muy piis mais loolu islam du àtte ci loolu moo tax borom bi ne alam yaraw anna ja'alna al-layla liyaskunu fii xanaa gisuñ ne guddi dama leen koo defal ngeen ñu dal wan nahaara borom bi ne ma defal leen bëccëg mubsiran muy ñu yeewu ca di ci liggéey borom bi nee na inna fi zalik naka aji nekk la ci guddi ak bëccëg secret yi ci nekk kéemaan yi ci nekk mbokk moytul mooy yàlla guddi wan ko nit ñi bëccëg loolu maa tay lay tekk dem di njaaloo ba pare wane ko téléphone xëy ñu génn ko lomotif wala beneen sa moroom gis ko def ko téléphone di la ci santaat ñu koy wane ci internet bi ñëpp di ko seetaan moom njaaloo na de am na bàkkaar mais yow mi ko def ci internet bi ñëpp seetaan ko ameen nga ñëpp bàkkaar ndax borom bi taala wa tabaarak daf ñoo tere siiwal lu bon lu xaraam kenn du ko siiwal waaye léegi tey loolu xew ay lu motif waaw gis nañu nangam diw muy nangam gaa naan diw bett na ma te kanam bett na ma moo yées ka muy wax foofu la ñu toll ci jamono moo tax borom bi nee na inna fi كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.